ñoom ñoo ñëw fekk si. waaw waaye nag ba tey li waral ñu téye leen ñun xamaguñ. président Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan. ñi nga xam se ne téye nañ leen ci koso bi. ñu ngi lay ñaan bu fekkee ne se ne jot nga sunu kàddu yi. 5M TV Sénégal. asalaamaaleykum mbokki internet dañuy topp ci seen biir 5M TV Sénégal ñu ngi leen nuyu di leen siyaara tey nag ñu dalal jàmbaar masha Allah bëgg waxtaan ak moom si joxandi réew mi ci jamono ji li nga xam ne mooy xew ci réew mi jamono ji surtout coupe du monde bi nga xam ne jamono ji si la nekk Sëñ Fallou ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñu siiraan. asalaamaaleykum mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara Sëñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu te di leen siyaara yow. masha Allah Sëñ Fallou ginnaaw bi nga nuyu pare ñu dugg ci waxtaan bi nga xam ne jamono ji moo tax ñu wala fi Sëñ Fallou jamono ji gis na li nga xam ne jamono ji moo xew mu di coupe du monde bi nga xam ne ñu bëri Sénégal yi ñu ngi waxtaan moo def bës jamono ji mu dox ci diggante maanaam Qatar jamono ji ak Sénégal yi fii nii nii koo wax mu ne la Qatar ak leneen la ci aju maanaam noo gisee ñi nga xam dañuy waxtaan dañuy wax ci football yi di wax ne sax ñoom dañuy xam Sénégal bu waree gagné ak bu waree gagné dañ koy xam noo gisee loolu. waa Sëñ Cheikhouna waaw loolu de dinaa ci joxe tuuti rek sama jàngat. ñi nga xam ne si ne dañuy génn di wax ci lu jëm ci wàllum coupe ak ñi nga xam ne si ne dañuy faral di génne di wax ci lu jëm ci wàllum làmb ak yooyu noonu. ñi nga xam ne comme amaana ñoo xam ne dañuy génn daal di wax ne ñoom ay ñaankat lañ ak dañuy seet ak yooyu noonu. waa damay wax lu tuuti rek am na ci ñoo xam ne si ne. wallaahi wal kitaab wax muy tombee la ñuy def mais wallaahi xamuñu dara. déedéet ndax li tax ma wax ko. mais nag am na si ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom bu ñu waxee dara maanaam loolu day am loolu am na ñoo xam ne dañ ko doon seen maam ak yooyu wala sax seen ñaan day nangu ba tax nga ne xamuñ dara. xam nga am na ñoo xam ne se ne de. ñoom xam nañ. waaye ñooñee xam duñ génn mukk di wax. duñ génn mukk nga dëgg. duñ génn mukk di wax. dëgg-dëgg xam nag sunu borom rek ka ko def. waaw kon nga jàppoon daal ñi nga xam ne ñooy wax naan match yi dina am du am ñooñu daal seen wax daal nekkul dëgg. wallaahi mën naa ni bës la ci bëgg moom moo tax ñuy génn di wax. bës la ci bëgg ndaxte tey jii fi ñu doon tey jii man mii di wax yow su ma génnoon. daal di wax ni coupe bi de. ñii danañ dóor nangam ci ay bi. wala duñ dóor. ñee ñoo ñuy dóor. wallaahi naa si. bu li ma wax amee bu fekkee ne seen dafa tombé. ku nekk commencé jël sama vidéo partagé. ñu naan moom de dafa am xam-xam dafa am ko. fekk ni yoo li ma wax dara. non waaw léegi nag bu ko defee siid yi bu ci nekk commencé ñëw di ma seet si. yaa ngi dégg. léegi suñu réew mi si boppam moo doon réew moo xam ne Sénégal dafa jaxasoo kenn mënul xam waaw dafa mel ni daal dëgg gëm yàlla gi fi nekkoon daal dafa commencé kii daal waaw nekkatu fi waaw suñu wàllu masha Allah gis naan jamono ji tamit ba tey it ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi jamono ji maanaam coupe du monde bi daal instant bi moo lañ bëgg parce que koo gis rek maanaam Qatar wala coupe du monde bi Sénégal na ko jël nangam yow maanaam daal moo si jàngat ci jamono ji Sénégal yi maanaam liñ yàkkamtee coupe du bi la moo si jàngat ci lu ñu ko yàkkamtee daal. waaw loolu de mi ngi ci loxoy sunu borom. ñu ngi ñaan nag mu ñëw. waaye nag mi ngi ci loxoy sunu borom. waaw ñi nga xam ne ñoom par exemple ñoom dañuy wax naan maanaam na Sénégal maanaam jël kii Sadio Mané. na dem bu dimbali Sénégal du gagné ñoom loo gisee seen wax ñoom. wax jooju de wax dëgg yàlla xawoon naa rëy lool ci man bi ma ko déggee. ndaxte Sadio Mané kese. dëgg la jàmbaar la nag ci équipe bi. waaye moom kese nekkul ci équipe bi. waaw moom kese nekkul ci équipe bi. kon nag comme que sunu borom dogal na mu am ay gàllankoor. nañu ko ñaanal ak jàmm rek mu jóg. ndaxte jàmbaar la mu wax dëgg yàlla. waaye nag ñi nekk ca équipe bi ñoom it ay jàmbaar lañ lool. ndaxte niñ def ba bàyyi xel Sadio Mané wallaahi la laa siim de. suñ ko bàyyee xel ñee amaana mën nañoo gën a góorgóorlu. waaw macha allah. suñu wàllu macha allah kàddu yi rafet na. jamono ji gis nañ ay xew-xew yu bëri ci réew mi mais ba ci gën a fees lañ njëkkee. mu di coupe du monde bi ndax jamono ji moo gën a fees. ba démb lañ mujjee dóor foofu ca Qatar Pays-Bas ak Sénégal mu nekk loo xam ne nag Sénégal yi dañ ko dafa nekk mbetteel ci ñoom parce que jàpp nañ daal ñoom dinañ dóor. yow léegi sa gis-gis ci jamono ji ci ñi nga xam ne ñoom. maanaam Sénégal bu waree football ñu génn di way ñoom loo jàpp ne ñoom ñoo tax Sénégal di gagné parce que ñoom dañuy Sénégal wala noo gisee loolu daal.
waaw ñi nga xam ne dañuy génn di way bu dara par exemple ay waykat lañ ñoom dañuy bàyyi ba Sénégal watu bal ñu génn di way di fecci loolee jàpp na bokk na ci li nga xam ne xëy na mën nañu loo gisee loolu. waaw ñooñu xëy na dañuy génn di bégal sénégalais rek. dañuy génn di bégal sénégalais rek waaye loolu moom taxul. ñu naan ñoo équipe bi wala nangam ak nangam déedéet. xam nga li ma wax sànq rek. nee na ab coupe moom. fa mu war a dem. sunu borom xam na ko ba pare. waaw ay way yeeg yii yëpp taxul coupe bi ñëw taxul coupe bi dem waaw. macha allah kàddu yi rafet na suñu Fallou macha allah kàddu yi ñu yàlla ci boole politique bi jamono ji politique bi maanaam jamono ji boo xoolee Sonko moom moo gën a kii daal fi te kaw politique bi ko Sonko lay wax léegi ni ñu gisee ni lu gisee ginnaaw bi nga xamee ne Sonko dina foofee ca maanaam tribunal bu Ndakaaru ñu koy àtte ci diggante Adji Sarr léegi ñu téye garde corps yi nga xam ne téye nañ leen ginnaaw bi ñu amee coow foofee ci gi ñu téye leen noo gisee loolu nga xam ne def nañ ko. waa lii ci sama xalaat de mooy comme que dañoo téye garde corps yi Ousmane Sonko. ci dem guñ demoon ca ci ki amoon fa ay jafe-jafe. man de lii ci sama xalaat mooy. bañ téye garde corps Ousmane Sonko yi rek dañoo waroon téye ñi ci des. waaw ndaxte ñoom ñoo ñëw fekk si. waaw waaye nag ba tey li waral ñu téye leen ñun xamaguñ. yàlla moo xam. jàpp ne jaay doole la jàpp ne ak jaay doole moo tax ñu téye leen. mën naa koo jàppee comme jaay doole. waaye nag xaw ma xam nga fi ñu doon boo xamul moom xamuloo. waaw waaw boo xamul moom xamuloo ndaxte. mën ngaa jàpp ci sam xel nag. waaw waaye nag sunu borom moom la muy nit. maa ngi koy nit bis bu feeñee rek. nga xam. waaw. noo gisee maanaam ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang mi ñu téye mu nekk journaliste bu mag ñu téye ko yow noo gisee loolee. ñu ko téye kooku de moom mën naa ci wax tuuti rek. te ab journaliste la war naa mën a génn wax. ndaxte ñoom seeni kàddu am na solo lool ci réew mi. waaw kàddu yi mu jot a wax nag. ndaxte da doon feeñal ak dëgg ñu téye ko ci. téye ko ci waaw. kon nag kooku moom wax dëgg yàlla mën naa ni dañ ko ba ndoxataal jaay ko ak doole. tëj ko ci koso bi ak ñeneen ñu mel ni ñoom. papito karaak ñooñu Sadio. ak ñeneen ñu mel ni ñoom. kon nag président Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan. ñi nga xam ne téye nañ leen ci koso bi. ñu ngi lay ñaan bu fekkee ne jot nga sunu kàddu yi. nga jàppale leen ndaxte ay jàmbaar lañ loolu ci réew mi. macha allah waaw jàmbaar lañ. tey ay boroomi kër lañ. waaw tey dañoo am ay njaboot. nga jàppale leen boo jotee ci réew mi. nga jàppale leen ginnaaw ñu ngi lay xeexal. boo jotee ci réew mi nga jàppale leen. macha allah am na solo lool. ndaxte avant moo toogkat daana def nii. lu am solo. waaw ndaxte jamono jooju ñu ngi ko daa bàyyi xel. ba tey jii nii. président moom dafay waxoon wax ju am solo sax. du réew mi kat duñ fi téye koo xam ne journaliste la. di ko tëj ci koso bi. ko tëj ci koso bi tey mu téye ay journaliste. macha allah suñu Fallou kàddu yi rafet na. suñu Fallou jamono ji fi nga jeexale rek mooy xam naa temps bi bëriwul mooy jamono ji nga xam ne maanaam ñi ngi wax naan Sonko maanaam dafa bañ daan dem joxe deretam maanaam loolee kon moo tax maanaam nanguwul daal joxe deretam ci ñi nga xam laaj nañ ko deretam ba tax am ñoo xam ne ñi nga wax ne sax maanaam Sonko maanaam li mu wax gëmu ko parce que nag fekkee daal gëm na ne maanaam kiiwul Adji Sarr daal na joxe deretam noo gisee loolu. waaw man de wax dëgg yàlla. bu doo mën a. du ma joxe sama deret. joxe si deret. bëri na ñu ko wax de. waaw bu doon mën a. du ma joxe sama deret. loo jàpp ne bu joxee deretam da ciy xew. xaw ma. waaw. wallaahu alam yàlla xam. mais gisoo ne Sénégal yi am na si ñoo xam ne ñoo jàpp ne bu joxee deretam dañ koy def neneen ba jaaree rek feneen. xam nga ki jug nii dafa ëmb. atum yàlla. gisoo doom. man de bu doon man la. wallaahi du ma génne sama deret naan dama koy joxe. ñu ngi dëgg macha allah ak fi mu toll moom sax jamono ci politique. ñu bëri laa koy soxla. waaw ko dëgg macha allah suñu Fallou kon ñu jàll ci Ahmed Cissé jeexale ko xam naa ci Ahmed Cissé rek Ahmed Cissé mi nga xam ne jamono ji yëkkati na ay kàddu yu ñaaw daa ko teg ci islam di wax ne sax dañoo war a jël ay pratique di ko maye ci jàkk yi noo gisee wax jooju nga xam ne Ahmed Cissé wax na ko. waaw kàddu yooyu de bi ma ko déggee wallaahi diisoon na lool. ci dégg gi ma ko dégg. ma naqarlu ko lool sax ci sama xol. ndaxte ab jullit laa. waaye nag dinaa ci ñaax ay nit ndaxte. damay gis internet yu bari dañ koy toogee di ko waxtaane xam nga toog gi ñu koy toog di ko waxtaane amul solo ndaxte ñu ci bari dañ koy saaga te saaga moom
fajul dara saafarawul dara waaw li may wax daal mooy lii ci sama xalaat nañu dem ñu yeddu ko waaw ndaxte njuumte mënul gën a rëy lool waaw jàpp nga ne Ahmed Cissé ku ko yedd dina dellu ginnaaw waaw man de am naa ci njort lu rafet ndax li tax tey jii bu ma bëggee yor sama site internet dem di ko poser ay question dafay jàpp ni loolu bës lay doon ci moom waaw masha Allah bës lay doon ci moom ba waral du mën a reculer dafay gën a continuer ci li may wax day bëgg am bës daal waaw dafay gën a yokk léegi bu ko defee ne nit ku nekk di ko toogee kon nag réew mi moom am na ay nit diine yu mag yu fi nekk nañ dajaloo ñu dem wala ñu woo ko mu ñëw ñu toog ak moom waxtaan ak moom amaana bu ñu ko defee mën na koo tuub waaw te ñu bañ koo sonal ci dara waaw bañ koo sonal Ahmed Cissé ñu ko waroon jàpp duma nga ndaxte diine ji moom diine war a jàpp duma xanaa Sëñ Fallu nga war a jàpp duma bu bëgg a dee parce que wax ci diine ji ma kenn xamul lu mu doon xam nga tey ji mën nga koo jàpp duma ko mu génn ci diine ji te diine ji diine sunu borom la waaw sunu borom moo ko moom waaw kon nag naa gis ni daal dañ ko war a woo yedd ko mais pas di ko nañ ko woo yeddu ko bu tuubul sunu borom mën na ko saafaraal boppam masha Allah kàddu yi rafet Sëñ Fallu ba nga tàggatoo si kàddu mujj waaw kon mbokk internet 5M TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon insha allahu rabbi 5M TV Sénégal